Assalamu alaikum mbokki andal chaîne YouTube Daari Al-Qur'an ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wacc way di fekk kenn ku nekk fu mu nekk di ko jox suñu xoy xol di ko wax assalamu alaikum comme mbokki comme ni nga baaxu def ci chaîne bi toujours ci leçon yi ñi ngi tollon suratul bayna bu ko defé tay ñu ñeu continuer li leçon xam nga ni mom dafa xawa guddu tuti motax une fois ñu def ko ay patch bu ko defé rek di la wax ni budé abonné ko nga abonné ci chaîne YouTube Daari Al-Qur'an aimé suñu vidéo partage suñu vidéo pour ñeneen mën ci jot comme bu ko defé ñu dem ci télé bi ñu xol xam ngeen dem ñi yamon wa tafawakhal lazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina comme bu ko defé tay ñi wala ñu continuer nañ ko gisé wa ma gis nga wa ma fam xëcc maa ngi la moo xëcc lii ba pare encore tamit am beneen xëcc bi wa ma umiru gis nga boo xoolee xëcc gi ak bii ñu ñaar dañoo bokk moo tax ñu xëcc ko baax a baax a baax fekkoon amul lii si kaw ak lii fekkoon amul fu ñu ñaar dañ koy xëcc ndànk rek wa ma umiru mais fam xëcc yii moo tax lii bu xëcce da ngay xëcce bu baax a baax comme par exemple bu ko xëcce dana naan wa ma umiru xëcce ko baax ndax lii dafay xëcce baax a baax wa ma umiru ru gis nga xëcce yi moo tax bu nekk boo xoolee maa ngi dafa am xëcce boppam spécial ru yi am xëcce boppam spécial muy waaw gi suwetam mais encore ñoo kaat si lii ci kaw moo tax da ngay xëcce baax a baax kon wa ma umiru illa gis nga si dëgg moo tax illa illa moo tax dafa am xëcc ba pare ñu si dëgg ndànk koy xëcc nag liya budullaha gis nga liya budul liya budul du gi ak àll gi moom ngay jàng liya budu dedet ken do xol liya budul laha laha mukh ah gis nga mukh mukh mu ah bok boy mu jox la mukh mukh li sina mukh li sina mukh li sina mukh li sina lahud din gis nga si taxaw moo tax ma wax din fekkoon tay ma si taxaw dama naan lahud dina lahud dina gis nga dañ ko konte bañ si taxaw lahud dina hunafaa gis nga li ma leen waxoon fii moo ñëwaat fii hunafaa bu am xëcc moo tax dañ koy xëcc bu baax a baax a baax hunafaa wa yuqimus gis nga wa yuqimus wa yuqimus lu moo tax nit ñu mus si dëgg yi moo tax xam nga solo yi nag mais teew moom mooy tax naan mus wa yuqimus kenn waxo yuqimu salaat dañ ko doon jàngee si dëgg wa yuqimus wa yuqimus solata gis nga so ñu bàyyi xel solata solata wa yuutu zakata gis nga si dëgg moo tax nit ñi tuz wa yuutu zakata du z de z ñu bàyyi xel lii mooy z jàngoon nañ ko si ba ñu jàng ëjji z ak z bokkut wa yuutu zakata wa zalika gis nga za gi ak z gi xam nga ni bokkut bu ñu kon di wax bi za kon da ngay jaawale bi mooy z bi mooy za wa zalika diinul diinul xoyima dañ si taxaw gis nga waxoo ko ni lépp benn aaya la fii doonga li ñuy taxaw xoyima xoyima kon ñu jaaraat si
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa yutuz zakata wa zalika dinul khayyima wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa zalika dinul qayyimah kon def na ni leer na bu ko defee ñuy bàyyi si xel leçon bi tey loolu la woon nekkoon suratul bayyina ñu jëloon benn xaaj rek ci àggale ko bu ko defee bu ëllëgee ñu ñëwaat jëlaat beneen leçon di ko toppante par ndànk-ndànk incha allahu rabbi di leen di daje ci beneen vidéo ci beneen leçon incha allahu rabbi di la wax email suñu vidéo di partage waaye tamit di commentaire pour ngeen mën a jot ci vidéo yi ndax liggéey bi gën a yaatu di leen jaajëfal bu baax a baax si bàyyi xel gi ak suivre gi jërë ngeen jëf.